bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. bismillahi rahmaani rahim. waaw muurum koor day lu ñuy génne la ci bu weeru koor bi di jeex. ñi nga xam ne bisu koor bi am nañ ci lu ëpp seen dépense bis bi ñoo koy génne. li ñuy génne itam day tolloog 2 kilo ak genn wàll ci la ëpp ci la waa gox ba di dunde. bu dee Sénégal gépp moom daanaka mënees naa wax rek ne ci ceeb lay doon, kon tolloog 2 kilo genn wàll ci ceeb la nit ki di génneel boppam, génneel ko itam képp koo xam ne moo ko war a dundal tam nekk ak moom. boroom xam-xam yi wax nañ ne waxtu wi gën ci génne ko mooy ginnaaw bu fajar jotee, waaye nag lu jiitu ñu julli ji nag julli korite. am ñu ne bu jant bi fenkee bu jant bi sooyee, jant bi mujj ci weeru koor bisu weeru koor bis ba ca mujj bu jant ba sooyee fa lay ware, waaye waxtu wa gën ci génne ko nag mooy diggante ginnaaw bu fajar jotee ba ñuy julli ji. loolu ay cosaan la rek, waaye dem nañ ba ne mën nañ koo jiital sax lu mat 2 fan, am ñu wax sax ne mën nañ ko jiital lu ëpp. loolu lépp it rek day dellu ci dañuy xool kañ koy jox luy tax mu mën caa jot man koo jariñoo itam, la tax jox ko mën ko caa def. mooy tax ñuy maye joxe ko lu jiitu weeru koor wi jeex lu mat 2 fan wala sax lu ko jiitu lool. am na ñoo xam daanaka bu koor bi duggee rek daañu wax ne mën nañ ko joxe, waaye lépp nag mi ngi aju ci loolu rek, mi ngi aju daal ci ñuy joxe ko mu mën a àgg ci kiim jëm, mu mën caa def la ko tax a jóg itam. bu teelee teel gu ëpp gi mën na koo dugal feneen fu bokkut ak fa ko taxoon a jóg. bu yeexee yeex gu ëpp gi itam mën naa tax bu ca jotee it du ca mën a def lu mu ci bëgg a def. moo tax kon daal bàyyi ci xel loolu rek moo ci am solo xam naa. léegi nag li cosaan mooy joxe ko ci ab dund, mooy ci aw ñam, ci dugub wala ceeb wala mboq wala yu mel noonu. bu dee fii kon ceeb moo ci cosaan. bu dee ngër mi itam dañuy wax ne noonu rek lañ ko war a génnee, mooy waruñoo seet njëgg ñu di ko joxe, waaye jëmmi ceeb bi rek lañu war a génne. kenn ku nekk daal na nat na wut ceeb joxe ci 2 kilo genn wàll ngir boppam, joxeel kenn ku ne ci ñi muy dundal te war leen a dundal itam 2 kilo ak genn wàll. loolu moom ngir mi loolu la ñu wax, waaye am nañu wax ne it nag mën nañoo joxe njëg gi. xëy na dañoo bàyyi xel la tax yonent bi farataaloon ko, mooy kiñ koy jox te mooy ki nga xam ne bis boobu nga xam ne bisu feet la war a doon. ñëpp dañ cee war a bég, ñëpp dañ cee war a mën a yaatalal seenu njaboot. ku yàlla dogal loxoom jotut ginnaawam nag buñ ko seetaanoon mbégte moomu du ko man, yaatal njabootam googu du ko man. yonent bi ne nañ leen di jox luy tax ba bis boobu ñu am ci lu leen doy ba duñu nekk di yalwaan ak ñaan ak laaj. loolu mu wax ko. ñu ne kon lim ci jublu mooy ñooñu bis boobu ñu am luñ mën a sukkandiku ba mën a bokk ci feet gi, ba ñu ñëpp yi feete ñu mën ko feete ñoom itam. boobaa nag luy tax ñu man ko rek ci li ñuy joxe, nu mu gën a mën a taxee ñu man ko rek danañ ko war a mën a sañ. ñu jàpp ne kon ku joxe xaalis moom, ki ñu jox xaalis lu mu ci bëgg a wut mën na ko caa wut, lu mu ci bëgg a def mën na ko caa def. te bu ñëpp doon joxe ceeb nag kon nit ki aaju woowut ceeb kese ci bis boobu ci jamono ji, ndax jamono itam day wuute. jamono yee lislaam di wàcc ci béréb yi mu wàcce woon moom liñ daan aajowoo ci feet daanaka du bari, daanaka jëmi dund bi rek lay doon, te dund bi li muy àndal du bari. yan daan am ñoom koo ci jox, koo ci nat ab dund jox ko, lam koy booleel bu mën ko jëfandikoo lu jàppande la daan doon booba. bu dee néega ni nag waxuma la sax
yeneen yooyu aajo waaye jëmmi ceeb bi ci boppam rek sax lii tax nga mën koo jëfandikoo leneen da cee ànd ba tax na bu la ñëpp joxoon ceeb kon nit ki ñëpp jox ceeb day wëlbatiku di jaay ceeb boobu ngir mën cee am leneen te saa bu ko jaayee rek dina wàññiku moo tax am ñu gis ne kon jox ko xaalis bi nga xam ne moom du wàññiku lu mu ci bëgg wut ko ci bu ci bëggee wut ceeb wut ci ceeb bu ci bëggee wut leen wut ci leneen ñu bari ci borom xam jàpp nañ loolu daal lu mën a nekk la te yan na maanaa loolu tam loolu kon moo aju ci li ñuy génne ndax jëmmi dund gi rek lay doon wala mën nañoo génne xaalis muy lu tollook njëgu daal 2 kilo ak genn wàll ci ceeb ci jamono ji ci Sénégal kon xool te loolu day lu am solo itam ci lislaam muy ay attey lislaam nga ciy bàyyi xel lool jublu gi borom xam-xam itam dañuy bëgg attey lislaam buñ koy jëfandikoo ñu ciy bàyyi xel jublu gën ci jubluwoon ba tax ñu tëral atte boobu bu dee ci wàllu muurum koor moom jublu gi mooy taxawu ci wet taxawu ki nga xam ne loo xam jotul ginnaawam ba mën a bokk ci feet gi mën a bég na ñëpp beneen wet itam nag laabal ki doon woor bu génnee muurum koor moom dana ko laabal mooy koor gi mu doon def mën na caa am lu matut mën na caa am loo am ay rëq-rëq loo am yu te dugg te bokku ci bu génnee muurum koor yonent bi saxaaba yi doon nettali ne li tax mu digle ko loolu bokk na ci mooy mu laabal kiy génne muurum koor laabal ko ci rëccir ci yi nga xam ne def na ko ci weeru koor yi ak it xëy na kooram bu fekkee am na lu ca des muurum koor mën ko koo mottalil kon njariñul kiy génne la waaye njariñul ki ñu koy jox itam dañ ko ci xool ki ñu koy jox nag luy tax mu mën caa jot ci waxtu wa man koo jëfandikoo man koo jariñoo itam la taxoon ñu koy joxe mën a sotti loolu dañ ko ci bàyyi xel moo tax ñu naan mën nañ koo joxe ci xaalis ñu wax loolu te muy yenu maanaa itam niñ ko waxee kon nit ki da koy génneel boppam génneel ko képp koo xam ne moo koy dundal tawar koo dundal lu mu doon gone ba ci ab liir ku judd ci ngoon gi rek sax bët set li bi sukkar bi dañ koy war a génneel dañ koy génnewaaleel muurum koor kon daal yooyu ay attale yoo xam ne aju na ci muurum koor xëy na nit ñi nag yitte ji ñu ko war a joxewuñ ko noonu am na ñoo xam ne dañ koy defee day mel ne nu leen neexee lañ koy defee rek waaye day lu am solo loo xam ne ginnaaw farata la yonent bi ko farataal ko nett noonu la ko nettalee daf ne yonent bi def farataal muurum koor kon faratal ginnaaw faratal nag war nañ koo jox yitte ji ñuy jox farata ju ne jox ko yitte ci di ko génne nañ ko war a génnee di ko joxee nañ ko war a joxee itam am na ñoo xam ne ñaari wàll yëpp dañ ci xaw a dese nañ koy génnee nañ ko war a génnee duñ ko ni génnee nañ ko war a joxee itam am na ci ñoom duñ ko ni joxee am na ay jamono xaw mi ngi am ba léegi mu déet am na ñoo xam dañ daan teg saako dugub ci seen kër buñ nattee teg fee ke dañoo natt teg fee foog naa buñ nattee sax ba ndaw li fees dañ koy sottiwaat ci biir xamu loolu duñ xam lu muy firi bu dee dañoo bëgg a joxe jëmmi dugub ji wala ceeb bi dañ natt def ci ndab bu ndab la feesee ñu ber ko andi leneen ndab buñ noppee ndab yëpp ñu boole ko joxe ko ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo kon daal lu jar a gën a jox yitte la ci di ko génnee nañ ko war a génnee di ko dugal fañ ko war a dugal waaye nag joxe ko balaa jullee jot julli kore gi balaa jot ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne ku bàyyi buñ julli ba noppi mu joxe ko joxewul muurum koor sarxe na nag ni ab julli sañee sarxe waxtu wu nekk waaye nag muurum koor mi ñu ko digal moom bu fekkee dafa bàyyi bañ julli ba noppi mu door koo génne kon joxewul muurum koor waaye daa sarxe ab sarax rek kon ku bëgg itam li mu def doon muurum koor na ko génne joxe ko bala ñoo julli su dee jamono ji nag li ci ëpp moom foog naa génne ko lu jiitu bisub julli bi mooy gën a mën a tax ki ci war a jot
ki ko yeyoo man caa jot man caa def itam lam ci bëgg bala taxoon yonent bi farataal ko mën a sotti te mooy ñu am luñ jàpp am luñ mën a jëfandikoo ba bokk ci feet gi feet na ñëpp yaatale seen njaboot bég na ñëpp duñu aajowoo di wër di laaj ak a ñaan. waaw muurum koor ni ñu ko waxee kon mooy nit ki day génne tolloog 2 kilo ak genn wàll ci li ëpp ci li waa fa mu nekk di dunde am na ñu ne nag am na ñu nekk bitim réew ñoo xam ne mën naa am ñu nekk bitim réew moo ñu nekk feneen daal ñu nekk foo xam ne rek xëy na du réewum jullit ba mën naa am ay jullit duñ fa bari wala buñ fa amoon tam yeyowuñ jël muurum koor ku nekk ci béréb bu mel noonu boo xam ne daal gisu fa ku yeyoo jël muurum koor kooku nan lay def kooku mën na ko joxe feneen lu mel ne bu doon ku jóge ci réew mi tukki meneen réew la te foofee mu tukki lu mel noonu dal na ko fa xamu fa ku ko yeyoo kon mën na koo yónnee ci réew mi mu jóge muy Sénégal bu ko fi yónnee nag boobaa kon niñ koy génnee Sénégal la koy génnee moom ndax ci waa Sénégal la jëm kon li waa Sénégal di génnee lay génnee du xool fam nekk nga fa 2 kilo genn wàll di jar waaye fii mu nekk lay génne bu dee génne jëmmi dund bi fii lay génne 2 kilo genn wàll ci ceeb bu dee xaalis bi lay génne itam njëgu 2 kilo genn wàll fii moom lay génne joxeelu ko ñu seet ñu ko yaayoo ñu jox leen ko. waaw koo xam ne amut mooy bi jant bi so ba ñuy julli ji amu fi luy tax mu war ko te luy tax mu war ko rek mooy lu ëpp dépense am rek ndax sañ naa leb ngir génne ko sañ moom dafa yaatu sañ na ko mooy bu ko defee kenn du ko tere loolu mooy sañ mooy kenn terewu ko kon sañ na ko am na ñu naan sax da ko war a def waaye war gi nag moom foog naa ne dana ëpp wax ne da koy war moom dana ëpp ndax moom ku man lañ wax ku man moom moo jamono jiñ ko soxlaa ku ko man ci jamono jooju kooku lañ ko laaj ku ko mënul ci jamono jooju nag kon teguñ ko sañ nag mooy moom bu ko bëggee bu ko neexee nag mën naa lépp joxe bu amee fay waaye ne ko da ko war nag du neex a wax ndax dëgg atte moom jamono ji muy waree la ñuy xool ki am man-man bi kooku la war jamono jooju ñu ko soxlaa ku ci amut man-man bi rek waru ko bu fexewoon ba def ko nag duñ ne ko war a koo def suñu ko def kon loolu mooy sañ kon sañ naa lépp def ko waaye nag duñ ne moom daa war a lépp def ko bu fekkee génnewu ko bañ julli ba noppi yonent bi dana noonu kon ab sarax la def rek waaye teewut borom xam-xam ne ginnaaw bi nee nañ tam nag bu ko génnewu tam nag da koy fay day doon bor bu ko génnewut ci waxtu mu ko war a génne it bor lay doon mu fay ko joxe ko mën naa mu am ci yoolub muurum koor wala bu ko ci amut lu néew mu am ci yoolub sarax te mën naa amit xëy na bu fekkee càggantee taxoon mën naa am yàlla mën ko jégal bàkkaaru càggante gam defoon ba tax génnewu ko ci waxtoom bu fekkee nag càggante taxut kon moom daal du ko ci topp waaye du tey na ko joxe nag ndax mën a am yoolub sarax lu néew bu fekkee doon càggante sax mën naa am yoolub muurum koor ginnaaw li ko gàllankoor du ci coobareem mën naa am sax moo am yoolub muurum koor gi donte sax julli gi weesu na. bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dóolati.